baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal ci chaîne YouTube bi. mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci baolinfo.net ñoo ngi leen di nuyu tey nag dañoo bëgg a wax ci benn mbir ndax Sénégal dafa nekk réew moo xam ne ñu baal ma ñenn ci Sénégalais yi dañoo xaw a gaaw a fàtte ndax dafay am loo xam ne bu xewee ci réew mi dañ ko war a waxtaane càmbar ko kenn ku nekk joxe ci position bu leer naññi ñu doog a jàll ci leneen mais actualité day am ay manipulateur ak ay ruubekat bëgg nëbbu loolu nga xamante ni tey lu Sénégalais yi war a xam la ngir nëbbu ko ngir bañ Sénégalais yi comprendre ko ñenn ci journalistes yi nag am nañ ci part de responsabilité li ma bëgg a wax mooy wàllum góor jigéen ci Sénégal dafa nekk benn sujet boo xam ne waruñ ko nëppal wala ñu wax ci ñaari fan journalistes yi indi beneen actualité beneen débat ay boy jineek avion 60 milliards ak ngir ñu fàtte wàllum góor jigéen ci Sénégal dafa am benn waay buy faral di wax ne Sénégal ñenn ci Sénégalais yi dañu gaaw a fàtte waaye tamit sunu mbokku journalistes yi parfois ñoom tim dañuy au lieu que ñu leeral benn information wala fexe ba ñi ci war a am position bu leer ñu am ci position bu leer ñu doog a jàll ci leneen dañuy mel ne luy camoufler yenn ci loo xam ne dafa war a yitteel réew mi yépp li ma bëgg a wax foofu mooy fan yi ñu génn dafa am benn pétition boo xam ne mooy pétition bu may doog di gis ci Sénégal pétition bu ay xalif généraux signé xalif généraux yi nag lépp lu ñu signé ma ngi mel ni Sénégalais yépp ñoo ko bokk signé ndax tey xalif général des Mourides bu signé ab pétition ne dafay na d'accord na ànd na ngir ñu criminaliser wàllum góor jigéen mel na ni signal na ko képp koo xam ne ab jullit nga wala képp koo xam ne ab murit nga xalif général des Tidianes bu signé ab pétition ne d'accord na ñu voté ab loi criminaliser wàllum góor jigéen mel na ni képp kuy jullit képp ku bokk ci tariix Tijaaniya signé wàlleel na la mën naa ko wax Léona Niassène mën naa koo wax waa Cambérène mën naa koo waxal ñu nekk ci église bi ndax pétition bi nga xam ne moom lañ lancé ngir ñu criminaliser wàllum góor jigéen dafa nekk pétition boo xam ne xalif généraux yi ñoom dañoo bokk ci ñi ko signé ba pare jël signature boobu fësal ko ñépp jot ci kon ma jàpp ne loolu dafa nekk benn message bu fort a fort boo xam ne ñi ñu dénk réew mi dañ see war a bàyyi xel ndax askan bi lañu fi nekkal damaa gis benn vidéo boo xam ne président Macky Sall daf cee ànd ak benn journaliste bu ñuy wax Ourey Thiam yëkkati kàddu ne président Macky Sall nee na tant que ma ngi nekk président du daganal wàllum góor jigéen ma jàpp ne loolu bu doon ci wàllum journalisme dañuy wax ne dafa caduc wàllum daganal góor jigéen dañ ko dépassé ci Sénégal fiñ toll mooy fan la président Macky Sall toll wala ban taxawaay la am ngir ñu criminaliser wàllum góor jigéen foofu lañ toll pour man vidéo bi président Macky Sall ànd ak Ourey Thiam vidéo boobu dafa caduc ba pare dañu def hors sujet sénégalais yi fi ñu toll jamono ji tembe mooy fan la gouvernement bu Sénégal toll ngir ñu criminaliser wàllum góor jigéen loolu mooy interrogation bi waaye tolluñu ci ay duñ ko daganal tant que maa ngi nekk président de la république loolu président Macky Sall wax na ko waxati ko dama gis ne ci atum 2013 ci novembre 2013 président Macky Sall dafa demoon Sokone bi mu demee Sokone ci ñi nga xam ne ñooy éleveurs yi na leen yéen kat la ñuy sàcc ci seen jur yi dafa bëri dinaa criminaliser li nga xam ne mooy vol de bétail loolu novembre 2013 la woon ci Sokone ndax boobu jotoon na président criminaliser wàllum vol de bétail ndax at mu jot lu tollu ëpp 2 milliards éleveurs yi daanañu ko perte bi mu ne dinañ ko criminaliser annoncé ko ci novembre 2013 ñëpp dañ ko rafetlu bi ñu demee ba nga xam ne yegg nañ ci 2000 loolu 2013 la woon octobre 2014 président Macky Sall criminaliser wàllum vol de bétail mu nekk projet de loi numéro 22 2014 mu modifié la loi numéro 65/60 du 21 juillet 1965 biñ ko modifié loi boobu criminaliser vol de bétail ndax daf ko annoncé 2014 mu criminaliser ko ñëpp daal di koy rafetlu li nga xamante ni tamit moo jëm ci wàllum viol bi nga xamante ni tey ñu baree bari sàkku nañ ñu criminaliser ko président Macky Sall daf ko criminaliser ci weeru janvier atum 2020 mu criminaliser wàllum viol léegi
ñaar yooyu yëpp mu criminaliser ak yeneen ay càkkutéefu askan bi la ma jàpp ni fi ñu toll nii tamit dafa am benn càkkutéef boo xam ne ñi ñuy wax Sénégal ñoo ko sàkku bu passé sénégalais lambda bi xalif généraux yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ñoom ñooy sàkku ñu criminaliser wàllum ngóor jigéen ci Sénégal dama jàpp nag ne ni ko ay jigéen demee woon sàkku ñu criminaliser viol ay éleveur dem sàkku ñu criminaliser wàllum vol de bétail noonu la ay kilifa jógee sàkku ñu criminaliser wàllum ngóor jigéen kon ma jàpp ne fiñ toll nii président li mu waroon a leeral mooy fan lañ toll ci criminalisation wàllum ngóor jigéen ci Sénégal ndax nag ay la yëwan askan bi ñoom ñooy sàkk ñu daal di koy criminaliser léegi point bii nag dafa nekk loo xam ne président daf ci war a wax lu leer naññi